Alright, yeah. Classic freestyle number 3. dañuy tàngalu rek waajal confirmation. Est-ce que pare ngeen? Confirmer action laay def maxi bu bees la xaar ko comme film action doo xef gal sa ne fokk ma xaar ko joxaat leen it yu bees nga dégg ci mbind mu taaru waat jarul waat am the best wax leen nañu teeru waat doo dégg lu ko dàkk ren ñii ne sa liste bare leen may buddi garab ba ci ren samp sama rab ni nga pare leen yow da ngay dégg waaye xamoo wax rek ngay def ba léegi demoo ñi nga yéegal gis nga ni ñuy daanoo may buuru gem bi léegi anaw yow yaa ngi may sentu bay amee loos di ma comparé ak ay doo daan ñi fi gën a ngaamu ku ma ci may 100 000 combat doo daan ngeen di tere sabar suppa takk ndeeram dëgg loo mënul génne ci hip hop rap may takka ndeeram 21 mai indil kam di ko filmer ñu confirmer di ko firnde yarat leen na yeyaa jaame dëj frontière yi armée beat ak bass rythme am nga lyrique dof ci technique bi mélodie gën la charmé maay capitaine bi yore baagu ten bi nañu yokku en bi maay nëmba ten bi ñuy baare yoon bi ñooy wàññi yen bi ñoom seeni yéene laa def ci tem bi tëj seeni gémmiñ saaga waat système bi jàmm jeex na gaalu dof teer na ki dàkka rap ci gaal seen caaroy la dëkk leer na ok non des na meer xaar leen tuuti leen du rap rek laay def foog ma way si mais yeah gëm sama bopp laay confirmer Galsen est-ce que pare ngeen est-ce que pare ngeen teeru lii di ñëw 21 mai Sénégal dina am bés yeah lu lay confirmer waat am the best I can do whatever I feel dëgg bit bi rap way ci bëri style the last fighter ok samedi 21 mai di nga am confirmation juróom ñaari son brought by Bril the super creator I do it myself gëm sama bopp ñetteelu yoon may produire sama bopp original boy Caaroy 21 mai bu la fekkul Caaroy ne ko fenn mais ku ne la kenn du def lu Bril di def ne ko phénomène tëgg bit rap way mixé masterisé producteur non may seen phénomène